salaamaaleykum sama gars yi j'espère que vous allez bien président de la république Bassirou Diomaye Faye nee na nañu dakkal lépp luy travaux ci littoral bi waaye Dakar Mbour Thiès Saint-Louis ndax niñ fay caxatee suuf si loolu jéggi na dayoo liggéeykatu Dakar Dem Dikk yi ñoom ñooy jiiñ liggéey seen directeur ba ne dafa am ay clan ñoo xam ne daf leen a faral ñii lay jàppale ñii du le ay mbiru clan daal ba ñu nekkoon ci grève ba ministre des transports El Malick Ndiaye dem fa ngir ñu dakkal grève bi ba tey ci mardi bi ñu reprendre bi sur tata bi doon xandal dawal lu bari doole ca rond-point JVC moom dañuy këlëb benn nit ñàkk ci bakkanam am fanweeri nit ñu ci am ay gaañu fukk ñi blessé grave bàyyi góor a xuma daal ne tant que je m'en foutisme dañul ci tali bi yu mel nii du fi jóge waaw accident yi répété wu na te bari loolu ci Sénégal am na Sandiara benn ancien militaire bu faray benn xale balu pistolet la ko dóor xale booba góor ga nee na da koo jaawale woon ak sàcc xale yi élèves yi morom camarade de classe yu élève ba saccage kër gi yëpp kaw ancien militaire boobu waaw parti démocratique sénégalais mu nga gàll góose waaye njabootug daaka ñoom ñu ngi sant bu baax di gërëm lee Wade BRT mooy meilleur projet de l'année 2024 BRT du saay wax benn prix la bu ñu jox BRT am na ba tey ñuy yëngal waxi président Macky Sall dañ ko war a topp pour haute trahison waaye président de la République Bassirou Diomaye ba tey kenn déggu ko mu wax ci yooya moom tey sax waa Guinée Bissau ñu ngi koy xaar foofa président de la République bu Sénégal Bombardier ak kii ñooy bëre Frambeur loolu aussi combat la de bonne journée. alors journal patriotique bi tey li ma koy commencer mooy ne journée bu sombre la encore une fois accident yi doy na waar trop benn bus Tata moo daanu fële ca pont Hann bi ci rond-point EMG bi am na benn maam bu jigéen bu gaañu sur le coup am na ay blessés graves ak ay blessés légers pompiers ñu ngi leen doon jël en charge am na beneen accident waat bu amaat fële ca Malika Plage ci VDN 3 bi benn camion moo daanu foofu noonu def na ay dégâts matériels mais surtout benn blessé voilà taxi bi nii tamit ci autoroute bi dafa dugg carrément li nga xam ne moo di barrières yi donc j'espère que ministre transport dina xoolaat daal mbir yi xaw ma dañuy xoolaat permis yi ni ñu koy amee wala ñuy jot am permis dañ leen di yóbbuwaat pour def benn genre mise à jour ñu xeex tamit indiscipline bi et tout parce que gis nañu ay vidéo yoo xamante ne dawalkat yi gis ñu dara lu dul indiscipline si ñoom dëgg yàlla waaw du ñëpp nag mais ñu ci bëri vraiment respecté wuñu li nga xam ne moo di code de la route respecté wuñu clients yi ñuy yëpp respecté wuñu sax seen bopp wala seen vie seen bakkan du doy waar. fële ca Sandiara benn jeune homme buy def classe de seconde bu doon def classe de seconde tudd Malick Pouy moom la benn pas tiré bal mu dee voilà moom il paraît que démb dafa gisoon ne oto pas bi ci boppam dafa doon tàkk mu def ci statut ci réseaux sociaux yi di wax pas allemand de oto mbaa ngi tàkk mu dem pour intervenir pour aider fana pas bi daal di jël pistolet daal di koy dóor bal mu dee. voilà donc moom daal ay moroomam élève tey lycée Sandiara ñoom ñoo doon nekk di manifester ba taal nañ këru paa bi gendarmerie ñëw na ba jël ko pour def li nga xam ne moo di enquête bi port d'armes yi aussi war nañ ko xool. fi nga xamante ne moo di ministère fonction publique commencé nañ système de pointage bi pour liggéey ci heure wàcc heure ministre bi defoon na benn circulaire pour wax agent fonction publique bi yépp que ne horaire yi 8h 17h la. dañuy ñëw 8h di wàcc 17h booy ñëw di nga dugal sa baaraam booy wàcc di nga dugal sa baaraam moom moo ko njëkkee moom mi nga xam ne mooy ministre fonction publique bi monsieur Olivier Boucal avant 8h daal moom fekk na ko foofu te loolu noonu lu baax la parce que il paraît que usagers yi ñii di nekk ci tali bi nee nañ léegi moom 8h day fekk tali bi féex na bu baax ce qui veut dire que ñenn ñuy liggéey fonction publique yéen a doon toog ba heure bu leen neex di dem di liggéey. ministre bi nga xamante ne moo di ministre des transports di El Malick Ndiaye tey dafa obligé woon dem fi nga xam ne moo di Dakar Dem Dikk fekk fa liggéeykat yi ndax ñoom dañu xëy banque seen ay loxo ne ñoom duñu liggéey tey
parce que dañoo am lu leen métti seen ay heures supplémentaires kenn du leen ko fay ak yeneen injustice yu fa am ki nga xam ne mooy directeur bi di Ousmane Sylla moom ay nomination la nekk di def bi ma yore nii mu ngi nekk 26 avril donc il y a 3 jours mu jël kenn koo xamante ne receveur la woon daal di koy promouvoir def ko chef de zone ak yeneen nomination yu bëri lii nii rek li ma tiim mot na presque 10 nomination yu bees yoo xam ne ay nitam la jël jox leen ay postes yoo xamante ne ñooñu di liggéey foofu jàpp nañ ne mérité wuñu ko donc mu nekk loo xam ne instant bi nii directeur yu bëri ñu ngi nekk di placer seen ay nit fu leen neex wax nañ seetaat loolu tamit non y a trop de problème. benn nouvelle boo xamante ne dina am ñu ci kontaan lool mooy ne waa Descos ci boppam dañoo wàcc ci chantier yi nga xam ne ñoo am Dakar par exemple nekk à moins de 100 mètres géej bi donc mu nekk ci corniche ouest bi est bi Cap Manuel ba Malika Almadies yooyu noonu yëpp dem nañu pour arrêter travaux yi nga xamante ne ñoo nekk en cours foofu noonu ci Thiès tamit Mbour 4 li nga xamante ne moo di parcelles yi nga xam ne moom leen daan joxe arrêté nañu lépp suspendre nañ ko dégg naa ñuy wax ne waa Descos Ousmane Sonko la moo joxe ordre bi ndax ñoom ci ministère ci primature plutôt la ñu dépendre nangam sangam ministre des finances moo joxe instruction yi moom lañ nekk di appliquer am na note de service bu si génn di wax yi nga xamante ne yépp dañ koy arrêter lotissement BOA hangar pèlerin yi Éogène 1 ak 2 Terme Sud recasement 2 Cité Batterie Egebos Diamalaye littoral département de Dakar mooy corniche ouest bi ak corniche est bi Guédiawaye Malika ak fan Diacksao Bambilor Déni Biram Ndaw Daga Kolpa Lac Rose fële ca Thiès mooy yi ma leen doon wax léegi Pointe Sarène fële ca Mbour Saint-Louis aussi fi nga xam ne moo di Ndiébène Gandiol yooyu noonu yëpp dañoo arrêté lépp donc ki nga xam ne moo fuiteel ndax document yooyu noonu te pourtant document yi dañ cee bind li nga xamante ne moo di secret mu di monsieur Madiambal Diagne monsieur Madiambal Diagne yow terrain yu ñu arrêté ak tabax yu ñu arrêté danga cee am di bu ko fàtte bu dee pression tamit nga nekk di def ça ne passera pas donc lotissement bi nga xamante ne parcelle plutôt bi nga xam ne mooy 2 hectares moom la Mamadou Mamour Diallo signé document bay nekk nii le 17 juillet 2018 am nga lu toll si presque 6 hectares diggante Bambilor Tivaouane Peulh Toubab Dialaw Ouakam Ngor Almadies Grand Dakar lii du la ci génnee de fii doo fi victimiser parce que 6 hectares ku ko am ci Sénégal gii te nga nekk journaliste dinañ la lijjanti surtout bâtiment bii nga xamante ne yow yaa ko tabax pour nëbbuñu li nga xamante ne moo di Phare des Mamelles injustice yi ngeen def nii dina dañ bu soobee yàlla donc Descos ñoom génn nañ pour wax ne ñoom yàquñu benn bâtiment bu ñu tabax ba pare et tout dañoo juste exécuter ordre yi nga xamante ne moom leen jox pour ñu arrêter li nga xam ne moo di travaux yi pour def le point ki nga xamante ne moo di ministre des Affaires étrangères moom na recevoir na ay naataangoom yu bëri ku ci mel ni son excellence Saad Abdullah Al Nofay muy ambassadeur u Arabie Saoudite seet si na ko ki nga xamante ne tam mooy son excellence Mamadou Aïdara di ambassadeur u Côte d'Ivoire seet si na ko ki nga xamante ne tamit moo di madame Maria Dolores Rios Peset di ambassadeur u Royaume d'Espagne seet si woon na ko ki nga xam ne moo di son excellence Xiao An di ambassadeur u République de Chine ñëwoon na si ki nga xam ne moo di suñu ministre des Affaires étrangères ak tamit ki nga xam ne moo di ambassadeur u États-Unis d'Amérique di Michael Raynor voilà ñoo ñëpp demoon nañ ci ki nga xam ne moo di ministre des Affaires étrangères et de l'intégration africaine. li may terminer nag moo di voyage bi nga xamante ne président de la République Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na ko def suba ci mardi 30 avril fi nga xam ne moo di ci Guinée-Bissau donc toujours ci cadre li nga xam ne moo di en tout cas intégration africaine bi ñuy woote panafricanité bi ñuy woote 3e voyage président Bassirou Diomaye Diakhar Faye mu ngi koy defee ci Guinée-Bissau pour ñu waxtaanee li nga xam ne moo di napp gi ñu waxtaanee sécurité wu frontières yi waxtaanee tamit tali yi nga xamante ne moo war a am ci diggante Bissau ak Dakar donc mën naa ne sax surtout ci tali yi nga xamante ne dañu ko war a gën a defaraat fële nga xamante ne moo di Casamance ak aussi gën a defar li nga xam ne moo di lumière bi
maanaam éclairage solaire bi ci zone yu mel ni Goudomp Tanaf zone yooyu noonu yëpp gare routière bu bees bi tamit ak forage yi lu toll ci 10 donc yooyu yëpp suba dinaa ko gën a développé bu ma leen di defal journalu voyage u président Bassirou Diomaye Diakhar Faye donc voilà patriote du Sénégal mën ngeen wax merci tonton Bada Mbaye